benn charlatan bu nekk Mbour la amul mu def benn femme sénégalaise bu nekk Sierra Leone xaw ma Libéria déglu ndaw si jox ñu. dafa am benn waajoo xamante ne Serigne la bokk mi foofu Mbour la nekk si internet bi lañ ko xamee moom nag daf ñoo lekk xaalis ba pare suñ ko owee téléphone duñu wuyu te man mii dama feebar loolu moo tax ba mu mën a lekk sama xaalis ni parce que daf ma doon. Moussa Cheikh Yoro Moussa Coulibaly noonu la tudd mi ngi dëkk Mbour benn vidéo laa ko gisee woon si YouTube bi sama mag bi sax moom moo ko gis moom moo ma wax ne kooku am na yaakaar si moom mu ne balaa ngay ñibbi Sénégal nga toog di xoole li tax ba ñu gën koo wóolu lu mu wax mu ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu pare teg ci Sëñ Saaliw am benn maire bu màgget bu si nekk boo xamante ne maire boobu sax moo gën a tax ba mu wóolu ko parce que dama ne maire bi mag la du xale mag la te yaakaar naa du wax loo xamante ne du dëgg moom ak ay nit ñu bëree bëri ñu wax lu baax si moom moo tax ba mu wóolu ko mais xalaatu moon na dinañu def jëf ju bon ji lekk suñu xaalis fu mu toll ne buñ ko owee téléphone duñu wuyu. waa ji le 20 août bi passé nii lañu commencé di dégganteeg moom si lañu commencé di dégganteeg moom mu seetal ñu envoyé ko 5000 mu seetal ñu mu wax ma man mii feebar boo xamante ne nekkoon na si man avant feebar boobu dafa ñëwoon pour jël sa bakken mais dina ñëwaat wante il faut nga faj sa bopp après bu ma seetale boobu daf ma laaj saraxu nag 250 000 laa ko war a envoyé pour saraxu nag boobu envoyé naa ko 250 000 mu ne man nag ba dinaa ko rey def ko ay saam photo ko envoyé la ko après envoyé naa ko 250 000 pour nag boobu sama cousine bi moom 125 000 la ko envoyé mooy sarax bu mu ko waroon a defar non listaxaal bu mu ko war a defar sama mag bi tamit 150 000 moom la envoyé pour moom léegi ba ma defaree loolu ba pare mais moom fu envoyé mu photo daf ma ne pour nag la dina ma envoyé photo mais envoyé mu photo léegi beneen bi après nag si la ma envoyé si la woo sama cousine bi mu ne ko pour ma woo ko après bi ma ko woowee moom mu ne ma dafa am bi ma la defalee sarax loolu ba pare dafa am lu ma gisaat si yow mu ne ko loolu la mu ne ma am na feebar bu nekk si yow feebar boobu nga xamante ne feebar bi ñu bëri duñ ko gis ma ne ko mu ne ma waaw mu wax ma feebar bi yëpp nu mu mel sama yaram bi feebar bi dëggantaan la du ma ko waxee noonu la amee day dox ci sama yaram bi may njëkk a dal sama loxo la woon sama loxo ndeyjoor moo daan metti ci kaw noonu si mbagg bi côté sama ñaq bi nekkee noonu foofu mu daan metti di metti après ba mu demee ba arrêté muy wër na ci sama yaram bi di dox ci sama bopp sama loos bi sama tànk ndeyjoor bi sama pooj bi nag moom pooj ndeyjoor bi da daan metti ba day mel ni yax bi ci biir day waaj a toj noonu la daan def day metti léegi su la ma ne dañ la ko def ki la ko def neen pour sacrifice la woon yow ak yeneen 7 personnes yow moom yaay juróom-ñaareel bi nee na ñeneen ñi jël nañ ne yow mi yaa si def ne il faut nga jub sa bopp si nu mu gën a gaawee yow xamoo sax lu tax nga xam ne yàlla moo ma boole ak yow ndaxte lii nii yàq na sa yaram ba pare mu ne ko mun na ma wax expliqué boobu lépp ba pare mu ne ma ki la ko def daf la ko def pour sacrifice léegi nag mu ne ma moom mën na ko dindi mais na affaire bi jafe na trop pour mu dindi ko mais dina si def kéem laay kàttanam pour feebar bi dañ sama yaram léegi nag mu ne moom saraxu gëlëm laa war a def saraxu gëlëm pour mu mën ma dindi li feebar bi nekk sama yaram ma ne ko amaguma daal après ma toog noonu après moom ma toppaat sax di ma woo di ma pour ma jublu si loolu ba ma ne xaaral ma jàpp si yàlla ma xool xëy na nit ku baax la ma yëkkati dollar laa yóbbu banque wecceeku envoyé ko bi ma ko envoyé xaalis bi léegi ma envoyé ko bi ma koy envoyé daf ma ne naa ko envoyé turu Sidi Seck moom laa def ci xaalis boobu ma ko mujjee envoyé noonu beneen bi parce que banque booy envoyé lu bëri nii dañuy bloqué sa tur léegi si laa ko ne banque bi daf ma bloqué keneen dina ma envoyé mais yow il faut nga changer kiy jëli xaalis bi si la ma ne xaaral Sidi Seck moom moo koy jëli mooy bëkk néegam ñuy déggante nee na moom mii ci samay affaire noonu léegi ñu nekk noonu ba mu war maa yónnee garab mu ne garab pour mu ñëw fii nii wax après avant garab boobu moom wax na mën naa génne ay sarax guro sondee la yooyu guro bi
dinaa ko xooj si ndox 2 fan ma sangoo ko ma suul guro bi beneen bi juróom-ñaari sondeel juróom-ñaari nen sondeel yi dama koy taal ba mu jeex ma def loolu nen ya ma toj ko naa ci wax samay soxla lépp loo xamante ne mu feebar bi nekk sama yaram ma toj ko yooyu def naa ko beneen bi mu ne lem laay jënd liitaru lem ma ubbi ko bàyyi ko noonu moom mi ngi def ñaan pour bu ñëwee après su pare dina ma wax man naan lem bi après ubbi naa lem bi teg moom mu def mun a def na la mu war a def ba pare mun na mën naa ko tëj continuer di ko naan ba mu jeex may naan lem ba nem ba jeex. léegi nag mun na mën naa fexe pour gis ko xamante ne dina ñëw fii nii dëkk bi ma nekk ni pour mu mën ma indil garab bi pour mën naan ko pour lii mën a dañ sa ñu nekk si noonu ba mu jox ko garab bi mu nekk ñaari kayit yu weex benn bi 1 ak 2 lañ ci bind bu weex la ak bu xonk moom la jox xale bu góor bi bu mu ñëwee utiliser nañ bu weex ba mu des bu xonk bi léegi boobu ba tey jour boobu ba ma waxee ne soo utiliser bu weex ba mu jeex nga woo ma depuis boobu ba léegi nit ñi ñu ngi koy woo téléphone du ñu wuyu envoyé nañ ko message ba sonde duñu tontu depuis boobu ba tey ba màggal bi jot naa ko ci appel après mun na ma moom dafay dem màggal léegi lundi màggal bi dimanche doon lundi dina ñibbisi après dina ma woo ba tey jii ni su ma ko woowee du ma wuyu su ma ko woowee nag avant boobu su ma ko daan daf may naan dafa am dëj tàgg na ma fi ne dëkkandoo moo gaañu boobu jàll 2e fois bi mu ne gorom moo gaañu moo tax boobu ba tey aw ma temps pour wax ak yow mu nekk 2 fois 3e fois mu ne nijaayam moo gaañu 4e fois bi mu ne papam bi mujjee bi mooy Sidi Seck moom nga xamante ne moom laa envoyé xaalis bi moom la ma mujjee wax ne kooku moo mujjee gaañu nee na ma sax dafa feebaroon temps yow ba mu ne ma dafa gaañu léegi moom gëlëm bi ma ko joxoon gëlëm bi taxoon ma envoyé ko xaalis boobu saraxu gëlëm la ma laaj moom laa ko envoyé léegi photo xar bu ñu rendi la ma mujjee envoyé. waa ji mi ngi tudd Yoro. Yoro naka sant waa nga woon man Ablaye Diop a lekk sant wa. Yoro la tudd mi ngi dëkk fii ci Mbour. xam naa ne dinañ xam sant bi léegi nii liñ ko lekk daal en tout cas bari na goo xam ni dañ ko woon joxeel njëgu gileem ndaw si jox ko njëgu gileem. mun ko dinaa fot waaw mu rayal ko xar. après encaissé ko lu bare ba pare maanaam ndaw si daal gisul lu mu xam. ba pare ray na mbokkam yëpp papaam yaayam ka mu envoyé xaalis xam nga dañu ko duma ko def ko ci turu Sidi Seck. mu def ko ci turu Sidi Seck ba muy rey gaa yi rayale na nag Sidi Seck. waaw. mi ngi noonu c'est que nag ñoom nag dañ dul nangoo yeewu njaay. wax nañ bay bëgg a dee. te YouTube bi la ko xamee. moytu leen bu xaaba yi ngeen di gis ci YouTube bi man bisu ne ma wax ko. YouTube yow mais YouTube bee xew di léegi ku bëgg soo bëggee doot ci YouTube bi ngay jaar am na ay genre xoma ay seen ay journaliste li xoma ñoo yor sa caméra rek di wër bu xaaba yi ci dëkk bi di leen filmer di leen poser question poster ci YouTube bi. mën su ko def mais ñooñu ay journaliste dañuy wooyee seen bopp. mais wooyee ko taxul nga doon. déet da ngeen war a bale seen secteur bi nag. yéen bale leen seen bos ba pare. déet ñu koy bale nañ. yéen a ñu gën a foroxle fop. yéen foroxle. yéen animateur lu ñu foroxle. yéen a ñu gën a sikk foofu. Ndiaye non mais en tout cas daal ñun. non mais Ndiaye yow mën ngaa boo xoolee seen tur non mais Ndiaye yow mën ngaa tooñ. kii animateur fait divers lay def kii. kii inspecteur la gën a jege waaw. kon baax na bàyyil tooñ. ñun toogu ñu def dara ñun dañuy wax yu baax ñu ñu woo di teral. loolu rek dara la. baax na. mais ndaw si mi ngi ci fitna de. nañ moytu. du moom rek ci ne ñi ci ne dañoo bari. te dañ leen bàyyi fan toog Ndoye Bane benn kenn ci buxaadaw yi dama wax lu am solo Ndoye Bane moment bi ngay wax naan population bi nañ moytu buxaaba yi ñooñ population boobu ñu ngi fees dellu suñu biir kër ñi di la dégg. au contraire yow mi wax sax la ñuy moytu. voilà. benn buxaaba moo wax loolu de. mun na waaje waxoon docteur bi ne ko da ngay bàyyi cigarette mu ne ko bàyyi laa gën a wóor. waaw gis nga de moment bi nga leen di wax loolu di leen tere li nga leen di tere ñoo ngi fi nga koy ña nga fa toog di la déglu. ñuy toog ji rang. waaw bu xaaba mi moment bi nga koy wax fii man maa ngi sama kër sa biir kër ngi fees dell ñoom ñëpp ñu ngi nii di la déglu da ngay sonal sa bopp rek ñii lii lañ gëm
mais nit ki nag Ndiaye wax nga ko ci revue nit ki ci li nga gëm lan lay. waaw mais d'accord mais ñun suñu war a gor mooy. alerter di yeete.